def waxtu yi nga xamante ne ñoo nekk ci weeru koor ak bis yi nga xamante ne ñoo nekk ci weeru koor gën yeneen weer yi ci des gën yeneen bis yi ci des. weeru koor bi nga xamante ne ci weeru boobu la borom subhanahu wa taala wàccee alquran di jub di leeral li nga xamante ne mooy lan mooy njub di tekkale li nga xamante ne mooy diggante dëgg ak neen. ñoo ngi koy sant di ko kañ di ko bàkk moom borom subhanahu wa taala di seede ne amul kenn ku ñu war a jaam ci dëgg ku dul moom yàlla moom dong moom kese. ñooñu seede ne moom yenente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la te ndawam yenentam la. ci li nga xamante ne mooy weeru koor dafa am jagle yoo xamante ne amul beneen weer bu ko am moo xam ci wàllu julli wala ci wàllu li nga xamante ne mooy jàng alquran wala ci wàllu li nga xamante ne mooy saraxe wala ci wàllu jokk mbokk wala ci wàllu li nga xamante ne mooy rafetal. di julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay njabootam ak ay sahaabam yu baax ñi nga xamante ne dañoo jël li nga xamante ne mooy ngërëmaan yàlla mooy li nga xamante ne mooy lu baax ñi jiital ko ci li nga xamante ne ci lépp lu ñuy def ba ñu faatu ci loolu noonu borom bi daal di leen fay ci li nga xamante ne mooy jëf yi nga xamante ne ñu ngi ko doon jëf ci ko suuf borom bi kañ leen borom bi gërëm leen sant leen. di julli di sëlma ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëri ba bisu penc. gannaaw loolu mbokku jullit yéen mbokku jullit ñi ñu ngi leen di dénk sama bopp nañu ragal yàlla. ragal yàlla mooy fexe mooy dajale lépp loo xamante ne day waral li nga xamante ne mooy yàlla bëgg la mooy li nga xamante ne moom la borom bi sant seen mbaax yi nga xamante ne doomu aadama daf koo war a def pour mu mun koo moytuloo li nga xamante ne mooy mbugal yàlla yi pour loolu protéger ko si mbugal yàlla yi nga xamante ne moo mbugal yàlla yu tar yi mooy si jëfee ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi loolu mooy ragal yàlla mooy da ngay jëfe ndigal yi bàyyi tere yi. borom subhanahu wa taala mu ñu wax ne maa ñu wàccee alquran si weeru koor bi nga xamante ne si lañ wàccee alquran te alquran di aji jub di jubal di leeral li nga xamante ne mooy diggante neen ak dëgg. na ngeen xam gannaaw loolu nag borom subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ne fekkee na weeru koor na ko woor fa man shahida minkumu shahra falyasum. képp ku fekkee weeru koor amoo gànt bu lay teree woor feebaroo ba docteur yi wax ni la bul woor nee na nga woor. feneen nee na wa an tasuumu xayrun lakum nee na ngeen woor moo gën ci yéen. yéen mbokku jullit na ngeen xam ne moom borom subhanahu wa taala daf ñoo defal ay xéewal yooyu nag mooy xéewal yi nga xamante ne muy nekk ci weeru koor nga xam ne borom subhanahu wa taala dafay ful jëf ku jëf benn da koy ful ba kenn xamul tiyaaba yi nga xamante ne moom lay doomu aadama mi di am ci weeru koor. moo tax borom subhanahu wa taala di wax ci hadiisul qudsi kullu amali ibnu aadama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. bépp jëf bu doomu aadama jëf moo ko moom ba mu des weeru koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. kon nañu góorgóorlu fi weeru koor ñëwee ñu woor ko. weeru koor bi nga xamante ne mooy weeru fulal li nga xamante ne mooy ay jëf.